salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziar su fekkee ni da ngay télécharger benn vidéo ci TikTok soit nga bëgg du am benn logo TikTok wala boog vidéo bi ngay télécharger compte bi daf ko tëj quoi comme mënoo ko télécharger dama lay wan solution léegi soo ñëwee TikTok par exemple tey sama vidéo bi léegi su ma ñëwee fii ma ko war a télécharger comme su may partager ma dugg fii. léegi am na vidéo yoo xam ne soo ñëwee fii doo gis enregistré doo ko mën a enregistré quoi parce que borom compte yi mooy loo ko quoi pour nga mën ko télécharger wala boog soit bëggoo logo bi di feeñ logo TikTok bi nga xam ne vidéo bi da nga bëgg mu leer rek du am benn logo léegi soo ñëwee da nga ñëw fii copier da ngay bës copier xam nga après nga génn nga ñëw ci moteur de recherche bi soit Google Chrome nga ñëw wala boog bu mën a doon rek bu nekk sa téléphone rek soo ñëwee mën nga ko ci télécharger jëru ngay télécharger benn application yow mën na te simple na soo ñëwee fii nga tapé snap Snapsafe nga def point app voilà li ngay tapé rek nga bës comme ça lii da ngay def léegi nga dugg ci biir lien bi voilà ñu xaar tuuti mu ñëw jël ngay télécharger benn application te yow mën na soo ko télécharger pare vidéo bi day leer du am benn logo voilà léegi soo ñëwee fii ngay bës voilà soo ñëwee fii ngay bës rek boo bësee fii nii rek lien bi day copier yow après nga bës fii download voilà gis nga après moo bësaat fii download vidéo bi mooy télécharger la vidéo fii gis nga su ma bësee rek gis nga vidéo bi day commencer télécharger wu gis nga ci kaw nii léegi gis nga vidéo bi télécharger wu na bu pare xaaral ma dugg ci biir ñu xool ko vidéo bi ñëw na du am benn logo ci day leer mooy loolu te du jar ngay télécharger benn application